jinne yi indi fa tabaarakallaahu. kon dañ ci ñëw léegi mu gën a yaatu fan la jóge ak cosaanoo waaw la lay def ci doomu aadama bi macha allah ñu bàyyi la nga compter professeur fi nga nekkoon am na solo. voilà ñu ngi jaajëfal Babacar macha allah ñu ngi koy ziar bu baax macha allah. wallaay ndeysaan Babacar ñu ngi koy déggee les techniciens yi moom duñu sonn duñu tàyyi son jàmbaar lañu. tout le temps ñu ngi jéem a chercher pour que son bi gën a baax image bi gën a neex pour ñuy seetaan. mën a gis ci seen bopp lu am solo la. barakallahu. voilà xam nga son boobu dafa bokk donc ci combat yi iblis yi lii yëpp benn partie bu ndaw la ci iblis façon xeex yi muy xeex yëpp. xam nga fan yëpp ñu ngi ciy wax. ci yeneen bunt yi nga xam ne duggee na. dina ko xeexee waaw dina ko xeexee. moo xam ci ay métaphysique la moo xam ci ay métaphore la. moo xam philosophie la moo xam c'est quelque chose de biologique de pathologique moo xam n'est-ce pas. li nga xamante ni si ci ay c'est social et tout. mais ruux bi. mooy bi nga xam ni bu ko réussir dootul sonn ci des parce que nit day jikkoom mooy yàqu nit mooy soppeeku mooy déformé wu dootul am jikko bu baax dootul mën a nite ca ruux ga la ko mën a ca ruux ga la ko mën a réussir mooy boo fexee ba ordinateur bi nga saboté kii puce bi li nga xamante ni si mooy puce bi nga saboté ko yàqate ko lépp a yàqu dara baaxatul image yi dootul baax son bi dootul baax dootul mën a nekkati ordinateur wala sax faf dootul tàkk donc nit ki boo fexee ba saboter ruux gi ba déformer ko en quelque sorte en tout cas ba envahir ko ak ay parasites c'est-à-dire mënoo déformer ruux boo déggee may wax baatu déformer mënoo nit kenn mënul déformer ruux nit mais da nga koy envahir da nga koy charger ak ay parasites ba nga xamante ni si nit ki dootul mën a am nekk ak nitéem dootul mën a yëg li mu daan yëg macha allah moo tax mu nekk li muy utiliser son yooyu nekk loo xam daf koy utiliser pour mu koy permettre mu mën a atteindre xolu nit mais son boobu onde la onde yooyu instrument bi moo koy créé mais lépp onde la parce que ñi toog naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah c'est des ondes mais onde laa ilaha illallah dafa ëmb leeruk laa ilaha illallah te ñun ñëpp dañuy utiliser benn fréquence su 432 hertz kàddu nit sabu picc xobu garab cellule yaram yëpp dafay émettre benn vibration de 432 hertz donc les hertz mooy li ñuy mesurer son wala lumière bu la neexee mooy le nombre d'oscillations par unité de temps c'est-à-dire boo gisee ñu ne par exemple dafa nekk ci gamma la wala yooyu mooy intensité wu oscillation wu onde bi moom ñu tuddee les fréquences et les longueurs d'onde les fréquences mooy le nombre d'oscillations par unité de temps les longueurs d'onde mooy la longueur de l'onde la dilatation de l'onde moom mooy tax souvent ngay gis bu benn objet par exemple benn ambulance nga dégg ko muy ñëw ak ni sirène bi def. sirène bi da gis ni dafay gaaw. pimpant bi day gaaw. day gaaw. mais bu la rombee da ngay gis ni léegi teetet bi day yeex. waaw bu la wanee ginnaaw. voilà. bu la wanee kanam di dem. di ñëw dafay gaaw. mais bu la wanee ginnaaw di dem. da gis day yeex. day ni muy ñëwee du bokk ak ni mu doon ñëwee bi bu ñu la wanee kanam. exactement parce que tout simplement lorsque benn source sonore buy approché wu. sa longueur d'onde augmente et sa fréquence augmente et sa longueur d'onde diminue. D'accord. Mais quand elle s'éloigne de nous, maintenant c'est le contraire. C'est sa longueur d'onde qui diminue et sa fréquence augmente. Ça fait que sa fréquence diminue et sa longueur d'onde augmente. moo tax léegi teint bi day yeex ba pare mais intensité bi day wàññeeku. maanaam foraay bi day wàññeeku. mais nag dilatation wu onde bi day yokku. moo tax ni muy nag pain bi yeex donc c'est juste des ondes des oscillations des perturbations des molécules dans l'espace. parce que l'onde loolu moo koy créer. c'est des illusions. xam nga c'est compliqué dañuy dund ci benn univers boo xam lépp ay illusions la. dara réel dara du dëgg tout est faux. ah bon. oui c'est des effets placebo. mais loolu dina naqari dégg Alaaji. effectivement. parce que ki mel ni man. pour mu dégg loolu day xaw a jafe ci moom. ala kulli haal waaye xam nga Sénégalais yi heureusement gis naa ni remarqué naa ni xam nga lu tax ma ñemee. damaa gis ne ndekete nit ñi ay borom xam-xam lañ. waaw ñu ngi gëstu. dañuy gëstu moo tax ma ne ko ñii ñeme naa wax ak ñoom. dëgg la.
waaye am na yoo xam ne bu jëkkoon du ma ko ñemee wax su ma ko waxee est-ce que du mel nii lañ daan la ñu waxoon yenn nitu yàlla yi wala sax ñu wax ko ay yonent wala ñu wax ko bépp nit bu ma sa wax xëy na lu nit comprendre dañ la dof waaw loolu waaw kii njëkk a wax ni la terre ronde dañu ko dof ka rek ko dagg bopp bi yonent yi dañu leen ay dof ngeen nitu yàlla yi dañu leen ay dof ngeen ala kulli haal parce que malheureusement dañ doon wax loo xam ne peut-être dégguñu duñ ko mën a dégg duñ ko mën a dégg waaye boo yëgee nag ñi ngay waxal dañuy dégg da ngay jëmee wax loolu mooy affaire bi macha allah macha allah léegi nag kon yaa ngi ci musique ak ñu ko seetaan di utiliser parce que sax am na benn polémique bu ci xaw a am mooy ndax musique dafa xaraam wala xaraamul war nañ ko déglu wala waruñu ko déglu am na koo xam ne xëy na musique moo koy dundal te du ko tee xëy na boo ne ko doo julit du ko mën a dégg am na ko xam julit la moom sax mais mi ngi musique waaw man foofu damay rangé wu ci waxu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ba xawma musique yu ñu xool moom li mu wax araam na ak araamul ndee est-ce que yiw na est-ce que yiw na est-ce que yiw na moom loolu la wax donc man tamit je ne m'intéresse pas vraiment ci ay affaire u araam ak dagan débat boobu moom nañ ko bàyyee yenn gars yi nga xamante ni si ñu nekk ca waaw ñu ni yooyu moo leen yitteel araam na araamul c'est pas mes objectifs man je suis juste jàngal li nga xam ne moo ci nekk ak réaction yi nga xam ne da ko am ak li muy provoqué ci nit le pourquoi et le comment loo gis ci àddina am na lu baax am na lu bon loo gis rek am na lu baax am na lu bon dëgg la même sàngara am na lu baax waaw parce que yàlla daf ni njariñ la lor wo moo ëpp njariñ la kon ça veut dire que am na njariñ waaw ñu xatal da ko leeral ñu waaw kay da ko leeral ñu ba gën ubbee ñu yow yàlla yow suñu borom ubbee ñu ci sàngara waaw ndax boo nee am na njariñ waaw am na lor waaw il faut nga ubbee ñu waaw xam nga njariñ la lor yi moo ëpp njariñ soo di su ma ko waxee mooy kon lii de li ciy lor moo ëpp li ciy jariñ bàyyi koo gën ko mooy kon am na lu ciy jariñ mais de toute façon am na lu ciy jariñ ce qui est important c'est ça mooy de toute façon am na lu ciy jariñ kon donte ne nag bay boo 3% la li ci des lépp ñu loraangale mais quand même 3% yoo xam ne quand même njariñ la am na njariñ c'est-à-dire pour wax ni lépp am na lu baax am na lu négatif am na lu positif moo tax nit ñuy way yàlla dafa bëgg bu ñu koy jaamu ñu mel ni kuy musique en quelque sorte ci gémmiñ mais ci làmmiñ du musique u instrument comme ni ma koy waxee chaque jour mais musique moom mooy la totalité des choses mooy lépp musique la lépp onde la kiy jàng alxuraan bu la neexee nga tuddee ko musique mais du musique instrument encore une fois de plus xam nga boo nee musique dañ naan la ñuy way kon dañuy musique non musique ñu mais mën nga ko dugal tur bi nii parce que amuloo beneen terme boo koy utiliser peut-être les chants c'est juste ça parce que da ngay wax muy neex mu nekk voix am benn son bu neex donc buy jàng alxuraan da ngay neexal kii nodd ca jàkka ja da koy neexal ki ñiy toog di wasifa dañ koy neexal ñëpp dañ koy musique dañ koy def son bu neex ñu koy àndandoo allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyat donc ça wal yaqutati mutahaqiqati alhaitati bi markazi alfumi wal mani ça c'est extraordinaire génne son bu neex voilà mais bii dafa am ay énergie positive ba pare am leer moo tax bu koy déglu parce que amul lor parce que 432 hertz la parce que ni 432 hertz lay émettre mais alaaji baat bi neex na de waaw oui moo ci dugal fii de boo fi yëkkati fi gars yi génne ma ñu ma jël jaaral ni de sa baat bu naqari bi sax yëkkati ni mu xam naa ne baat bi moom vraiment non xam nga yooyu dut kenn lañ koy ci dut kenn laa koy kii non fa laa koy fa koy répété fa koy entraîné fa laa ko plagier fa laa ko jëlee moom la rek voilà fa laa koy répété quoi moom boo ko dégloo ci yooyu rek walaay da ngay daal walaay ndeysaan ma ngoog ndeysaan moom foofu lañ ko jëlee barakallahu bu ko defee les 400 le problème se trouve entre là 432 hertz ak 440 hertz benn business mooy instrument ak lu dul instrument benn bis topp mooy li seytaane dugg ak li seytaane raxu xam nga dafa am benn artiste peintre danois bu wax benn wax boo xam ni benn citation bu ma neex waaye ba léegi dégguma ko mën a firi mu ne l'essence originale de la couleur est une résonance de rêve il parle des couleurs il parle de la musique il parle de la lumière l'essence originale de la couleur est une résonance de rêve une lumière devenue musique gis nga yi mu cité yëpp c'est des ondes li ma la ko wax ne lépp onde la les couleurs c'est des ondes les couleurs n'existent pas couleur amul
verte jaune rouge amul. kon lu am. yooyu yëpp amuñu couleur objet yi amuñu couleur. dinañ ci ñëw Ndiaga. dina naka di dégg daal laaj. waaw sa lii ma sol jauneul li nga sol vertul. dinañ ci ñëw. c'est juste des ondes. ay ondes ñoo provoqué couleur yi maanaam yére bi ci boppam amul couleur onde bi ci dal moo jaune. maanaam entité moléculaire bi ko composé. jaune mënu ko traversé daf koy rebondir daf ciy rebondir day ricochet wu dal dellu mu émettre jaune. mais moom jaune moom jaune. dina ñëw ci illusion optique. sur la lumière. dinañ si def émission spéciale incha allah. d'accord sur les effets placebo l'illusion optique en tout cas la lumière et tout ça. léegi nag onde yooyu nga xam ni moom la nit ki di déglu. muy musique bi muy son bi muy sabar gi. muy sabu picc yi. muy xobu garab yi. muy feuilles yi muy cellule nit ñi ak yu rab yi yëpp dañu am benn fréquence de 432 hertz. te 432 moo tolloog li nafsi. li nafsi sa bakkan. gis nga dafa tolloog sa bakkan. li nafsi 432 la. est-ce que. nit li son bi muy émettre 432 la moo tax boo indee benn musique de 432 hertz. dafay apaiser nit ki. est-ce que. boo jëlee instrument. nga accordé ko à 432 hertz. joué ci benn son boobu bu ko nit ki déggee dafay sentir benn sakina. parce que day tolloog bakkanam. dafa tolloog bakkanam moo tax li nafsi. muy 432. léegi nag Iblis seytaane xam na ko ak ñi mu àndal. mu ne kon nañu yóbbu musique bi accordé ko à 440 hertz. 440 hertz dafay détruire. dafay ëpp. day déstabiliser. day agiter say cellules. moo tax ñiy déglu musique moderne wala musique techno. boo leen dee seetlu da gis ne du ñu dal d'abord. dañuy mañax rek. dañuy agité wu tout le temps dañuy stressé tout le temps. dañuy jaxasoo seen xol day naqari. dootuñu mën a teewul te waxu yàlla da leen di déranger te duñu xam ñoom lu tax boo fa tegee naa leen yàlla alxuraan rek gis dañuy jóge foofu gaaw wax bi daf leen di déranger daf leen di sonal. allahu akbar. te xamuñu ni loolu moo leen ko jox parce que seen ruux la ñu chargé ak ay particules ay énergie négative yoo xam ne mënul accepter ci mënutul nangu léegi bëggatul li nga xam ne mooy leeru alxuraan wala wax ju jëm ci yàlla. bëggatul dara ci yàlla. bëggatul dara ci loolu. mais kon bu ñuy wax ni kon musique dafay wowal xol. looloo tax ñu wax ni. kon da ngay dëggal ni kon. waaw ñuy wax ni musique dafay wowal xol kon yow da nga koy dëggal. ala kulli xaal xam nga baat wowal xol bi xam nga xol bi wow. waaw ki ñëw xol bi kuy musique daa wowal xol bi boo leen di xol da ngay fekk mu tooy comme ça. waaw dëgg day tooy. kon donc loolu métaphore la. léegi xol bu wow boobu mooy lan. parce que xol bi doo comme du wow. te moo xol bii ci dënn bi. boo ne ko woon coqet dindi ko. teg ko fële jël xolu keneen. monteel moo ko man xaaji ma jama man ñi ma bëggoon laay bëgg li ma bëggoon laay bëgg du ma bëgg li waa ji bëgg. léegi kon loolu nan la mën a nan lañ ko mën a imaginer loolu. voilà parce que du moom dëgg ci moom mooy réceptacle bi mooy lampe bi nga xam ni dëggi xol ci moom lay manifesté woo. waaye du moom la nag dëgg. kon ruux gi la. ruux moom mooy xol. kon ruux mooy alimenté xol. ruux mooy fuhaad. nafs mooy xalbi. d'accord. maa kazaba fuhaadu maa ra'a. wallaahi parce que boo déggee yàlla utiliser terme fuhaad. dafay wax lu dellu ci pas-pas. lu sori lay doon ci nit lu xóot. loolu ci ruux la. waaye bu tuddee xalbu rek li ci ëpp sunu mbon lay wax ak sunu caay-caay ak sunu bëgg bakkan. d'accord fii xulubihim maradun. waaw waaye fii fuhaadu si maradun doo ko dégg. seen fuhaad yi dafa réer. dafa sànku dafa sànk. doo ko dégg du ko utiliser xol rek lay utiliser toujours xal bu lay wax. waaye bu wax fuhaad rek ci yooyu lay dellu. comme maa kazaba fuhaadu maa ra'a wala yu mel noonu. wallaahi. moo tax fuhaad mooy ruux. xal bi mooy xol. mais ñoom ñaar nag ñoo daje ci morceau de chair bii di xol di ngay tuddi xol ñoom ñaar ñoo koy pompé. benn courant buy jógee ci ruux bi. mooy bës côté bi. beneen courant bu jógee ci nafs bi bës côté bi. moo tax ñaari pulsion la. moo tax muy taf. moo tax xol bi naan pëk ñaari courant yi courant. comme ni nga taalee lampe bi da ngaa indi ñaari fil. vis ak moyen ñoo daje ci lampe bi tàkk. dëgg la. xol tamit li tax mu ni pëk
di pomper moom tamit courant bi bii lay jógee ci ruux bi bii jógee ci nafs bi ñu ñëwaat daje ci xol bi. def foofu ay décharge alimenté ko xol bi naan pëk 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 pëk. moom li ñuy wax les 2 nœuds de contraction des parois du cœur. le cœur a 2 nœuds de contraction yoo xam ne c'est le nœud sinusal. macha allah et le nœud électroventriculaire.